asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi fi teew ak kilifay aada yëpp ko dale ci sëñ Amsatu ak bokkam yu baax yi mu àndal yëpp muy sëñ Baara ak Seexul Xadim Xaadimul Maahi yi bokk ak soxna Muhsinatu ak soxna Maam Xari ak soxna Nikol ñun ñëpp samay bokk ñu bokk sëñ di sant bi ak sëñ Muudu Mbàkke ñëwoon na fi ak soxna May Abo moom sëñ soxna ak sëñ Ibrahima sëñ Alaaji Mbàkke ak sëñ Ibrahima rakkam sëñ Seex Coro ñu bàyyi ko fi ñun ñëpp maa ngi leen nuyu baax te di leen sant di leen gërëm ak ñi nga bokkal diine ci ñëpp tamit teew fi ak sëñ Abo Sidi ñun sëñ Sidi ak sëñ Moustapha ak sëñ Moodu mu sëñ Moustapha ñun ñëpp maa ngi leen nuyu baax sëñ Moustapha it jabaloon na fi doomam ci suuf waaye sax mooy di ko waaw di ko nekk doomam ci suuf Abdoulahat doomam Maam Balla ak sëñ Cheikh Mbacke bàyyi ko ànd ñëwoon na ak rakkam Maam Balla Mbacke ñëpp tuddoon nañ leen waaye ak sama bokk yi ñu bokkal diine ji ñu bokk tarixal xaadiya ak waa Kunta sëñ Amdi Kunta ak sëñ Bona ñoom ñëpp teew nañ ak sëñ Ibrahima Welaan ak sëñ Ndumeen Daraane ñoom ñëpp ñu bokk sama bokk dëkkandooy lislaam ñoom ñëpp noo ngi leen nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen xamal ni te di leen baal wàq ci coono yi nga xam jànkoonte ngeen ba ñëw fii di nuyu nag préfet ak mboolem chef de service yi nga àndal yëpp ak maire yi fi nekk yëpp dañ tudd leen ne du jar ma jaaral ko tur maa ngi lay sant bu baax préfet maa ngi lay gërëm bu baax da nga ko waxee rek ni la demee da ngay sunu wëllëre boo xam ne keroog nga nu gisee nga nu jàppal sa bopp bëggal nu sa bopp te di ko dox saa su ne loolu nag da nga koy wane wax du ci say jëf lii nga xam ne wàllu administration nga xam sa war a nga du ko def it da nga ko cay feeñal da nga koy def ba nag def ci loo xam ne xam nañ ni cofeel goo am ci noonu ak yëg goo am ci ak jàpp goo ni jàpp moo war a nga di ko defee nii firndeel la ci rek benn màggal bi mu tàmbali keroog may wax daam ngay naa ko yëgale ko jot na jotu la koo wax nga woote naan kañ na yaakaar naa sori ko jot na yaa ñu war lay soññ nga soññ loolu yitte gum la yitteel la wane nga ko ci biir ñu di sant bu baax di la gërëm bi nga ñëwee nag ñëw nga fi ak mboolem sa chef de service mu boo ko waxtaanee màggal ku ci nekk la nga waxoon def na ko na nga ko waxee woon waaye def nga sa warugar ñoom ñooy kilifa defoon nañ seen warugar waaye xam nga ne am na aw des nag ca suuf boo xam ne ci ñi ñu yaboon nañ ko xam nga loo xam ma xam jëratul tudd la tax ma àgg ci nag bu ma nee sant naa ñëpp dara manqué te am lu des damay daw sama diggu sama borom nag waaye ginnaaw la ca ko xam naa jëratul tudd bu dee yow la nga ca man def ko du ñu doon yebale lañ man def nañ ko ci ñi ñu yabaloon ci la mu raqar ko tuuti te du ca xam naa yaakaar naa ñaari kii rek la ñi ci yëpp bu jënee la ñu woon def nañ ko nañ joxoon ba ma sëkk ñoo ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax sañ am sa noo ngi sàkku nga ñaanal préfet bii suñu borom jokk ba mu doon góor noo moo ngi sàkku bu baax gannaaw bu loolu jàllee nag préfet cant gii ñu lay sant ci sa turu bopp la waaye nit la yóbban ak cant nag ci kilifa réew mi ndax li nga jëf lépp ci turam nga ko jëf wax nga ko léegi di ko sant moom ak premier ministre di ko sant di ko gërëm xam naa wax leen dara nag teel na waaye fàttali li moom yaakaar naa teelul
li ma leen fàtt bi mooy man yàlla dogal na ci ñi leen faroon laa bokkoon du woon nag sax seen seen jëmm moo ma doyoon waaye wax seeni discours ak programme yi ñu waxoon li ñu doon wax loolu mooy li ma moo ma doyoon gannaaw ci laa bokkoon nag ma fàttali leen yaakaar naa du ay fàttali gi mooy ñoom ñoo digge woon ci bu leen joxee réew mi daañu ko soppi yett yi nag laa leen fàttali dund bi moom ku ne xam na ne seer na lool ña nga ca naxam yaa as sax ñett da leen a woteel ñett daa bokk ñi leen woteel ñoo xam ni mat nañoo bàyyi xel ñii dund bu seer bi ci réew moo tax ñu woteel donte ña nga ci yoon wu nañu ko wàññee kii kumba am ndey gu amul ndey gi ci réew mi article yu tëddewuñ njaaxaanaay moo tax ñu ànd ak ñoom ñii war ma ji nga xam ñu ngi ko doon war manqué kilifa diine yi fi nekkoon moo tax ñu ànd ak ñoom yii nag yu mat a bàyyi xel mu ñett yooyu yi moo leen koy fàttali rek tey it nag ba tey yaara ngi ni yoo xam kenn mënu ko ñàkk muy ndox moom kenn mënu ko ñàkk ñëpp ko yittewoo moo nañu góorlu ba lu dëkk tuuti mbaa lu mu ruqe ko sa ndox àgg ba courant it ñëpp ko ñàkk ñëpp ko soxla wala boog koo ko am it doo ko bëgg a ñàkk nañ ci góorgóorlu dimbali ci nit ñi lu nit ñi yittewoo la dama koy fàtte rek di leen ñaanal yàlla dimbali leen nag te suturaal leen te taxaw leen ba yaakaar ji nit ñi am ci ñoom mu bañ a tas yàlla nañ ci yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa loolu mooy yóbbante bi danaa bu loolu jàllee nag yéen sama bokki bopp yi ma fàttali leen bu ma nee sama bokki bopp yi nag man ak ñi ma gën a fee suuf man ak ñi ma gën a féete suuf ñoo ma tax di wax àddina dafa yàqu lool ka mel na yu mel ba na amul lu ñu cay wax sama classe gi rek moo tax di wax loolu nag dama leen fàtt li nga xam Sëñ Abdou dénkoon na ko sama classe jëpp dañoo dëgmal nit yi àddina yi may fàtt rek lu Sëñ Abdou mosuma dénk benn ab satam mu ne ko ñoo ñuy tuddee nitu ngóor loo leen gën a sori gën a jege sama ndax sama am du jaxasoo ñoom sa wërsëg maay mu du jaxasoo ñoom soo bëggee nag loo soxla ba bitim réew ñu di ko yan di la ko yët na nga fexe ba nekk sa bëggu maam na nga sax li sa maam bëgg boo yoree ab tool donte béykat da ngaa yor tool di ko bay donte téeméeri dërëm yooyu dépassoo mooy nga yem ca te doyloo ko donte waaw boo yoree sa tool nga yem ca te doyloo ko donte téeméeri dërëm yooyu dépassoo it moo ci jóge nga yem ca te doyloo ko nga yem ca te doyloo loolu la ko dig loolu la dénkoon ko ma di ko fàtt sama bopp yi kenn tërëwul jaxasoo ak ñoom ndax dégg ngeen préfet ndawul boo tax dégg ngeen ni ñu jaxasoo waaye dafa am aw jaxasoo yi tànnoon kat taalibe yi suñu doxaay dañu digaloon mooy ñu mu daarante ak ñoom loolu la ñu digaloon kon kenn waxul jaxasoo ak ñoom waaye ak lu jaxasoo ko am ñu bàyyi xel nag nañuy àndi ak ñoom kon lii sëñ Abdou dénkoon ko ci ma fàttali ko sama bopp yi rek damaa jàpp ni sëñ ba daa bëggaloo ñooñu njariñ ma gis seen njariñ bëggal ko sama bopp sama morom bi rek sama classe bu ndaw bi rek ma dina ko fàttali gannaaw loolu it maa ngi diir si waa sax ca préfet ndax amoon na ab yóbbanti bu ma doon yóbbanti président ba xel la fattu ba ma dokk ba dugg ci lii waaye loola dama ko moom nag Sëñ Abdou dafa dénkoon président Abdou Diouf da ko sañoon ndax diggante bàyyi ak doom la wax man nag sañuma ko waaye sañ naa ko yóbbal sañ naa ko jox ab yóbbal ndax boo gisee kuy dem da nga jàpp ne fa nga jëm la jëm boo amee looy yóbbanti nga sañ ko ko yóbbanti bu ko neexee jël yóbbanti bu ko neexee bàyyi waaye sañ nga ko yaakaar naa da ko dénkoon ne ko ma di ko dénk moom ak premier ministre moom nag da ko dénkoon ne ko meloo wi ngeen wan nit ñi ba ñu am ci yéen ba ñu rafet ci yéen njort
seen xel dal ci seen seen xel dal ci yéen nga am seen qualité bu la ci dara dellu gannaaw te dara war lu ko dul melo bu ngeen def jëflante bu ngeen jëflante ak ñoom nit ñi am nañ ci yéen yaakaar ngir wane ngeen lu ko niru Abdou Diouf la ko wax am waaye ñoom wan nañ nit ñi am nañ ci yéen yaakaar ngir wane ngeen lu ko niru am nañ ci yéen yërmaande ngir wane ngeen lu ko niru yaakaar nañ ci yéen yërmaande ngir wane ngeen lu ko niru yaakaar nañ ci yéen ndimbal ngir wane ngeen lu ko niru yaakaar nañu ci yéen sutura ngir wane ngeen lu ko niru ma la ñaan nag loolee bu la ci dara delloo gannaaw bu leen ci dara delloo gannaaw bu melow àddina tax ba ngeen dellu ci gannaaw mukk bu melow nit ñi tax ba ngeen dellu ci gannaaw mukk xatu jamono bu mu tax ba ngeen dellu ci gannaaw mukk saa su nekk na ngeen di bàyyi xel nit ñi ni yàlla bind ñëpp moom ñëpp te moo leen ñu teg leen ci kanamu nit ñi loolu su ngeen ko defee yaakaar naa ni li ngeen am du ngeen ko ñàkk te nit kat lu mu am su bàyyiwul la ko may mën na koo bañ a ñàkk defe naa noonu la ko dénkoon Abdou Diouf ma boole ko moom ak premier ministre am dénk ko nag def ko ab yóbbal ay jéggulu rek gannaaw bu loo jàllee instant bokki taalibe yi sëñ Tuubaa de wàccoon na ak noonu wàccoon na ak boroomam waaye wàccoon na nag ak noonu nag ñu wàccoo ak boroomam mooy li ko sa boroom digal moom def na ko gëm yàlla ak ragal ak topp ko def na ko ba mu sëkk loolu la ñu digal rek noonu nag loolu la ñu digal mu wax na ne ku gëm yàlla day nangu ab dogalam ku ragal yàlla day moytu ay tereem kuy topp yàlla day jëfe ay ndigalam ñan nañu ko yàlla dimbalee ci barke Sëñ Tuubaa xaw na maa jaxasoo nag ba wax yi maa ngi dugg ak a génn waaye it sama bopp yi Sëñ Tuubaa de li mu ñaan dafa ñaan ni suñu borom mu may ko ay sët yoo xam ni dañuy sax ci jëf ju baax ñaan suñu borom may ko ay sët yoo xam ni dañuy sax ci dañuy yeesal génn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nattabaliwul sëñ bi ñaan lu suñu borom may lu ko suñu borom may la waaye li ñu war a bàyyi xel jëm jaag góorgóorlu mooy ku ne ci noonu fexe ba ñaanu Sëñ Tuubaa googee nangoo ca moom yal nañu ko yàlla defal yal nañu ko yàlla dimbalee yal nañu ko yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa yéen sama bokk taalibe yi nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm góor jigéen mag ak ndaw ñi ñu tudde ay fédération daayira ak ñi nga xam nekkoon ci ay soppe lañu ak ñi nga xam ay bokk la ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax maa ngi leen di gërëm bu baax a baax te xam ne kat lépp yéen a bis bu ba jegee lépp yéen a ko jagal seen pexe ak seen yéen ak seen jom ngeen ci boole ba lépp jag ñoo ngi leen sant bu baax di leen ci gërëm nga xam si xam laat mi tax ngeen di suufu si day li may war a tax am na mag mu ma mas a wax ni liggéeyal nañ ci suñu daal mas leen jëlee fii yóbbu leen Touba am lu mu leen liggéeyloo bu ñu noppee mu leen ngi dem siyaar si ngeen suñu jaxate bañ demee ne si ngeen suñu ni ren suñu laat moom ngeen doon liggéeyal de ku ko nasal pusa bu la Sëñ Tuubaa fayee àll nga rus kon nag ginnaaw Sëñ Tuubaa moom ngeen doon liggéey tey seen xel war naa dal seen jot war a rafet seen yaakaar war a dëggal ci loolee su ñoom sa doxoon ni daan ko daje ak moom yal nañ ci yàlla boole ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad nag dafay koo xam ni Sëñ Tuubaa moo ko waajal ndax moo waajal ñëpp waaye nag moom it day firnde bu leer dégg naa sëñ am sot mi di nett li sëñ bi ci ak ndawam mas naa fekk sëñ bi barab ak Cheikh Ibra mu laal ci xeer ba Cheikh bi ne ko waaw foofu la de di wane ni kii mooy doon ñetteelu xalifa kooku lu xamoon na def suñu borom bu yàgg mu wax ko siiwee na bu wax ni bu wér it ni sëñ Fallu wax na ni sëñ Abdou Lahad gannaawam moom kooku xam naa dogal suñu borom mu wax ko waaye sëñ Abdou Lahad it mel na ni xamoon na ni dina doon Sëñ Tuubaa damay jàpp ñee ñëpp xam luy xew ëllëg ñu wax ko la waaye dogal bu mu xam naa ne sëñ lu suñu borom dogal la jaare ko Seexul Xadiim ndax bari na ñu waxal ci magi Kajoor ñoo xam junj na leen loo xam nañ dina doon xalifa la
te am na mag mu ne fii am na kilifa bu ne fii bu bokk ci kilifa murid yi nee na mas naa ànd ak ndijaayam siyaar ji si ngeen sot jaxari boobu si ngeen sot dafa taw mu di ko seeti mi ngi may dégg nee na bi mu demee ndijaayam si ngeen sot ni ko nit ñi de dañoo njaboot gi dañoo defe damay demaguma ndax sëñ Tuubaa di am na lu ma batale woon ak sëñ Abdu Lahat ni ma bu nekkee te sëñ Tuubaa ko demagul kon kooku xam nga kuñ waajoon lu yàgg la kooku nag te ku seet mbiram nag xam ni di nga jàpp ni la sëñ Tuubaa doyoon day mel ni bokk sax day mel la sëñ Tuubaa doon doye murid yi nag moom la moom li mu soxlaa woon ni moom la ko waxoon mu jot kooku yàlla na ko yàlla ci barke sëñ Tuubaa ku teew ci mbiram sa njort sa war la kat sa xel war a dal bu baax a baax ne lu baax rek lañ fiy wut yàlla nañ ci daje ak moom ci barke sëñ Tuubaa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp góor di sant Dame Gueye taxawaayam rafet na lool ci fànnam yëpp fànnu bokk taxaw na ci nam ci war taxawe fànnu maire gi nga jiite war taxaw na ci nam ci taxawee yéen dal fanaanagul ba bis bi jàkk noo ko ci gërëm bu baax a baax di sant Mor Jam yéen na fi ba ki dem ay teraanga yu bari waaye di sant média rajo yi télévision yi fi nekk yëpp Salam TV Daara J FM Tayssir TV Kolom TV waaye nag di sant Serigne Sidi Mbacke ci laa waroon tàmbalee di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te defal ko ak wér loolu yëpp ak guddal di ñaan ak bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa yónnee na fi teraanga yu baree bari moo fi jiitu jëfama jiitu ñëpp ci bis bi mu wax nag ab caabi la ci jublu da cee jublu ab caabi nag ku ne xam day ubbi non nee mu koy woon suñu moom defe na ko noonu maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye nag di sant Sëñ Amsatu Mbàkke di ko gërëm bu baax sant ko nag ndax daf may xaw a jafe ndax sant ko sant sa bopp la ndax ab gone koo yor di ko teete bu mu demee ba maa dox danga koy bàyyi mu doxal ak boppam moom nag dafa maa teete ba maa dox waxtu wu ne mu di ma lëng di ma jàppale saahir ak baatin ci wet gu ne yàlla na ma ko yàlla fay yàlla na ko yàlla yàggal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla suturaal ci barke Sëñ Tuubaa dinaa ba loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp tuuti wax ci sa bopp nag amul benn solo waaye jamono day toll foofu da ngay seq ak ni wax leeral du wàññi dara sëriñ bi nit ki mën na li mu gis mën na koo nettali li mu dégg mën na koo nettali xëy na li mu làmb daj mën na koo net waaye li mu yëg néew mënu koo nettali ko yomb man nag liggéey Sëñ Tuubaa dafa am lu ma ci yëg wolof day wax ne wàll yaan sa kër daa tëbbul liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne kër sëñ Siidi fu ne dem naa fi xel ko ay yoon waaye bi nga xamee nag sa yërëm ak sa bëgg noo dimbali tax na nga woo nga duggoon ci liggéey loolu lii nag su ma ko gisatul fii sëñ bi ma ñaan digal dem wuti ko xel ko liggéey yëpp Sëñ Tuubaa la ma ci xam maa ko xam la ma ci yëg maa ko xam la ma ci sëñ bi defal maa ko xam yëg-yëg la du luñ mën a nett li nit nag su amee lu mu bëgg xam fa mu am xam la koy may boo ko ñàkkee ci jomam la te xam nañ lu baax li ñu bëgg xam nañ ko xam nañ fa mu am xam nañ dañ ko may yal nañ ci Yàlla dimbalee nag ci barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh yallaahu ya man laa ilaaha xayruhu ya man ataani duuna sharrin xayruhu yallaahu ya man laa ilaaha xayruhu ya man ataani duuna sharrin xayruhu salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammadan